أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما نngeen déglu ma dellooti fentaab daaj bazaayir sa dibaatin julee gënul maaj ni ngeen déglu ma dellooti fentaab daaj bazaayir sa dibaatin julee gënul maaj damay wëlbati mboolem way ni sodaan ba feem yépp di baatin ba jar di seen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp te di leen siyaare ci weeru màgg wi ñu nekk te di leen ñaanal xéewal gu sax ak tawféex ak mucc gu rafet tey ndokkeel mbooleem ñiy seetaan seen bii ñu koy wax People TV tey ñaanal kilifa bi nga xam ne moo ko jiite suñ boroom sàmm ko te dëgëral ko ak jéego yu màgg yi nga xam ne moom lay taxawee yàlla kàttanal ko ba mën a mottali mébét yépp tey nag ñi fas yéenee waxtaane wala ñi fas yéenee fàttali konte ak yéen kenn rek ci góor yàlla yi kenn ci waa kër Seexul Xadiim te mooy Seex Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu muy nit koo xam ne boroom xam-xam la woon nituk yàlla la woon waaye dundam jëpp nag mi ngi ko jeexal ci jàng ak jàngale ci liggéeyal alquranul karim moom Serigne Souhaïbou moom suñ ko bëggoon a xam ne ci lu gàtt rek dañuy wax ne moom Serigne Souhaïbou mi ngi feeñee Jurbel njaareem fala ganee jamono ci atum 1335 hijriya dëppook 1916 miladiya ci juróomeelu fan ci weeru koor ci ñaari waajur yu tedd te mooy Seexul Xadiim nga xam ne moom xamle ko daanaka jëru ko ndax ñëpp xam nañ ko ganiyun anit taxriif la waajuram mu jigéen ñu koy tuddee sañ soxna Mariama Jaxate mu bokk ci askanu Njaxate di askan woo xam ne askan wu ñu xam la ci ak set akuk laab akuk sàmm ak sax ci ak njub ci askan woowu ci la waajuram mu jigéen bàyyi ko mooy soxna Mariama Jaxate moom Serigne Souhaïbou nag mu bokk ak Serigne Abdou Lahad wenn waajur waaye yàlla dogal na nag moom bi mu gënee jamono bi mu toll ci jamonoy nàmp ci la waajuram woowu wuyu ji boroomam mooy Serigne soxna Mariama Jaxate ki nga xam ne moo ko eggaleel am nàmpam dañuy wax ne soxna Xari Mbar Silla la soxna Xari Mbar Silla nag mooy waajuru Serigne Abdou Samad moom Seexul Xadiim moom moo ko eggaleel ab yaram moo ko am nàmpam moo ko yar taxaw ci moom def ci moom itte ju mat sëkk ba mu toll ci waxtu jàng nag waajuram Seexul Xadiim moo ko dalal jàng moo ko tàmbalil waaye rek ku ne xam ne Serigne Touba ak njaareem amutoon ak jot rawatina soxla yu bari yi mu nekkee woon nga xam ne dafa occupé woon ba tax mu jébbal ko nijaayam moom Serigne Souhaïbou ñu suñu am sati Jaxate jébbalu ko ngir lim nekk nijaayam de waaye nag da koo jébbal ngir jikko yi nekk suñu am sati Jaxate ngir mu def ci moom xam-xam tërbiya ko def ci moom ak laab yar ko ci ak laab ak diine loolu rek moo tax mu jox ko alhamdulilah nag ba mu ko jébbalee loola sëñ bi sàkk woon ci moom sa mooy ci ay loxoom ci la Serigne Souhaïbou mokkalee alxuraan mokkal gu wér rasman wa tajwidan ba lam ca war a làkk ci alxuraan mu làkk ko ginnaaw bu loola jàllee nag ginnaaw ba nga xam ne Seexul Xadiim bàyyi ko na fi nag wuyu ji boroomam subhaanahu wa taala ki nga xam ne moo féete woon seen biir mooy Serigne Modou Moustapha moom moo féete woo seen biir mbirum Serigne Souhaïbou ci sàmm leen ak yar leen ak mboolem njabootu Seexul Xadiim gi nga xam ne ñoo nekkoon ci agronam rawatina rek ñi féete woon ñi gënoon a féete gone bi mel ne Serigne Saliou ak Serigne Abdou Lahad ak ñeneen bi loolu amee nag moom Serigne Modou Moustapha jël na Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ak ñu mel na ñoom jébbal leen ku ñuy wax Cheikh Makhtar Diang Guyaar la leen jox yóbbu leen Husnul Maab te mooy tindoo ji fa la leen yóbbu woon ngir ñu sàkku ci moom xam-xam waaye dañoo xam ne Serigne Souhaïbou bu yàggu fa àdd rek la fa am
ginnaaw ba mu fa amee at dafa jugee kuwaat ñëwaat Tuubaa dikk nag ci sëriñ Abibu Mbàkke mu mag moom sëriñ Mbàkke Kajoor fa la eggalee njàngum xam-xamam. waaye nag wax nañ ne tamit moom sëriñ Abdou Lahat daanañ ànd dem ci sëriñ Asan Buso daanañ ànd moom sëriñ Abdou Lahat dem ci sëriñ Asan Buso ca Gede daan fa jàng xam-xam. kon ci loxo yooyu daal ci la jaar ci njàngam. Seexul Xadiim moo ko dalal jàng ginnaaw ba fi Seexul Xadiim bàyyi ko fekk moo ko dalal jàng sëriñ Amsa Jaxate moo ko eggaleel. ginnaaw ba sëriñ Moodu Moustapha yóbbu leen sëriñ Maxtaar Jang Guyaar ca Tundóori fa lañ jàngee xam-xam. jógee fa mu jàng ci sëriñ li mu ëpp ci am njàngam nag sëriñ Abibu ci la ko jàngee. ginnaaw ba nag daana jël ay bind moom sëriñ Abdou Lahat ci sëriñ Asan Busa ca Gede. moom sëriñ Suhaybu ba mu jàngee la mu war a jàng ba noppi nag ba làq la mu war a làq dafa nag jublu nag ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal jullit yépp xër liggéey boobu bépp nag mu féetale ko ci jàng alquran ak jàngale ko. dañuy wax ne sax loolu Seexul Xadiim moo ko dénkoon ci ak ndawam ba muy nekk njaareem moo ko dénkoon ci mu féetewoo jàng alquran ak di ko jàngale. samp daara ji ci gën a siiw rek mooy ji mu sampoon ci Daaru Rahmaan ñi koy tuddee kër Sëriñ Suhaybu ñi koy tuddee daaru naar te mooy Daaru Rahmaan bi nga xam ne moo nekk Tuubaa ci Daaru Xuddoos. foofa nag ñu bëree jaar nañ fa. ñu bëri ay téeméeri nit jàng nañ fa alxuraan ba mokkal rawatina nag doomi magam yi ak doomi rakkam yi ñi nga xam ne ñooy njabootu Seexul Xadiim yi sëti Sëriñ Tuubaa yi ñi ci ëpp rek ci génération bi tàmbalee ci année 50 yi jëm ci kaw jëm noonu ñi ci ëpp rek ci Sëriñ Suhaybu bi fa lañ jaar fa lañ jàngee doomi seex yi ñi ci ëpp fa lañ jàngee nga xam ne dafa jugee ca daara ja ëpp na téeméeri nit. yëmutoon ci jàngal alquran dong nag waaye dafa boole woon jàng alquran ak di ko mokkal daan ca dolli nag di leen yar ci jikko yu baax di leen tërbiya di leen teg ci aw yoon. kon yitte wuutoon njàngum kese waaye dafa boole woon njàng mi ak dindi ci ñoom jikko yi ñu wërta nekkee takkaal leen jikko yi nga xam ne moom la ab jullit war a nekk ak ab taalibe di leen tërbiya ci topp yàlla ak jaamu yàlla moom Sëriñ Suhaybu di leen ci lépp loo xam ne rek lu ñu warta nekkee la. kon yemutoon ci nekk ab sëñ daara kese rek waaye dafa nekkoon ab sëñ daara ba noppi boole ci nekk ab murabbi boo xam ne da doon yaraale mbooleem ñett nekkoon ci ay loxoom ba la génnee ci moom ñëpp ay royteef la yoo xam ne fu ñu dem rek danañ fa ràññi ko. moom Sëriñ Suhaybu nag radiyallahu taala anhu mën nañoo wax ne ci jaami yàlla yi gën a baax ci la bokk ci kummalul awliyaa yi nga xam ne ñoom lañ gën a naw ñoom lañ gën a yaakaar moom Sëriñ Suhaybu ci la ko yàlla boole. yëmutoon ci jàng ak jàngale googu mu doon def yàqutoon dara ci ak jaamu yàlla moom Sëriñ Suhaybu déedéet jaamukatu yàlla bu mag la woon boo xam ne dafa boole woon jaamu yàlla ci guddi yi ak ci bëccëg yi di jàng di jàngale di boole ca nag di taalif ay téere bokk na ci téere yi gën a siiw nga xam ne moom la taalif téere bi ñu tuddee Naylul Awtaar bokk na ci téere yi mu taalif ci moom Sëriñ Suhaybu téere bi ñu tuddee Xurratul Ayn fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayn muy téere bu siiw ñu ko tuddee téere Sëriñ Suhaybu nga xam ne moo gën a siiw ci ay téereem nga xam ne li nit ci war a xam ci faratay jëmmam yépp mag ci li nit ci war a jariñoo ci ak dundam lépp ma nga ca li nit ci war a moytu yépp ma nga ca muy téere boo xam ne daanaka doy na sëkk walif téere bu dul moom ndax lépp lu ñu war a jariñoo ma nga ca bokk na ci téere yim taalif tamit téere bu ñu tuddee Buxyatul Muridiin wa Xunyatul Mustarfidiin bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko ñetti téere yooyu daal siiw na ci ay taalifam muy nit koo xam ne nit ku sàmm la woon dañuy wax ne soo demee ci Minanul Baaxil Xadiim nafa sëriñ Basiiru netaalee Sëriñ Tuubaa ci ak colam ci ay jëfiinam yëpp dañuy wax ne daanaka am Sëriñ Suhaybu mu sotti la ñu doon dund ak moom xam nañ ko na Sëriñ Tuubaa daan solo nam daan doxee ñàkk gim ñàkkoon taa nga xam ne néeg bu mu fanaan sax mënu ñoo wax ne néeg bi néegub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne fi lay fanaan tey
suñu soñ bi dañuy wax ne musta am néeg bu mu daan fanaan da daan nekk ci di kër ci lu baax rek ba fu ko nelaw dikkalee mu nelaw as tuut jugaat waaye amutoon néeg bi muy fanaan nga xam ne subaa ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci suba gi bu xëyee suba ba guddi ci donga yi lay nekk ci leen lijjanti su jant bi xasee so mu nekk ci digganteem ak boroomam ci jàng ak a julli ak a wirdu ba fajar jot mu delluwaat ca daara ja loolu rek moo nekkoon méccaam amutoon fenn soxla daawut seeti kenn ku dul nag doomi Serigne Touba yi te ñoom nee nañ waxtu yu mu daan seeti sax mooy xaaju guddi su demee ba 2 heures de matin jëm kaw ci la daan seeti waa kër Serigne Touba yi lu mel ne Serigne Abdou Lahad Serigne Saliou waxtu wala leen daan seet sax su demee ba fajar di bëgg a jot mu ñibbiwaat dellu ca daara ja ku ko gis yaa ko fekki waaye moom léppam jàng ak jàngale woon moom Serigne Souhaïbou mu nekkoon nit ku baax nit koo xam ne ku bari woon yërmande la nit koo xam ne ku tabe woon la lool te bëgg jullit ñi bëgg lu leen musal dégg naa daana wax ne dañ ko daa wax ne yow da ngaa tar ndax lu ñu wax nga ne sawara mu ne waaw xam gi ma xam sawara ak metti ba fa ne ak suñ borom sañ-sañ ba mu sañ a jëfandikoo looloo tax ma di ko wattuloo nit ñi waaye su ma ko moomoon kenn du fa dugg kon nit ku baax la woon koo xam ne ku bari woon yërmande lool la liñ koy tëjee nag ci gàttal rek mooy yenn bayit yoo xam ne Sëñ Abdourahmane Bousso muy waajuru Sëñ Sam Bousso Abdourahmane moo ko defoon ci moom ngir seede ko ci Serigne Souhaïbou da koo siyaara ji woon daanaka bayit yi tënk na ak dundam yépp lam ci wax mooy nang ma jotal sama nuyoo ci sama soppe bii mii doomi Seexul Xadiim borom xam-xam la ku daan jëfe xam-xamam la ku tabe woon la ku ragaloon yàlla la mooy royteefu nit ñu baax ñi mooy ngën gi ab sang teg ca ne moom Serigne Souhaïbou ab wéeruwaay la ab xettalukaay la ci képp koo xam ne ay bàkkaar dalaa njett ba sa digganteeg sa borom léeratut képp koo xam ne bàkkaar dalaa sonal ba sa digganteeg sa borom léeratut ab xettalukaay la boo xam ne soo wéeroo ci moom léegi tey nga seet wicc mu teg ci ne sang boobu mooy kan mooy ku baax mooy Souhaïbou Serigne Souhaïbou mooy borom ngëneel yi mooy borom kawe yi mooy borom jàmm ji lam ca teg mooy wax ko ne ko yow mi ma jottali ab nuyoo ci Serigne Souhaïbou nee ko waa ji daal dikk na ci yow di sàkku ngërëm di sàkku ay aajo takat mi ngi ci sa buntu taxaw di xaar nga ne ko dugg sil te yow yaay sëriñ bi nga xam ne yow la ñëpp wuyu si yow la ñëpp jublu si yaay ki nga xam ne fi la ñëpp di sippi seeni bagage ci képp koo xam ne bëgg nga mujj gu rafet kon seede yooyu daal Sëñ Abdourahmane ñu waajur Sëñ Sam Bousso Abdourahmane moo ko seede woon ci moom ba tey Sëñ Moulay Bousso tamit am na yum seede woon ci moom daanaka su réewuñu rek te mooy lépp rek mooy Sëñ Souhaïbou ab xeet du kaay la woon boo xam ne ku dem ci moom say bàkkaar set ku dem ci moom sa diggante ak sa borom leer ku dem ci moom ngir aajo yàlla da koy faj daanañ wax ne ku ma sa dem ci moom di ñaan ngir tawat dana la ñaanal waaye su la ñaanalee ba noppi nag day jël oto teg la ca ne la boole la ak oto ba ne la na dem hôpital ñi seet ko suñ ko seetee la ca war lépp mu def ko ndax ku fonkoon fajum wér-gu-yaramu doomu aadama la ku fonkoon fajum moderne mii te mooy hôpital yi ku ko fonkoon lool la ku bëri woon yitte la ku bëri woon amoon kóllëre la dégg naa Sëñ Abou Gueye mu ne baayam nee na ko Sëñ Souhaïbou mas na ko danaan bàyyi ba guddi mu ne ko demal ca armel ya nga laaj bërëbu Sëñ diw sàngam ña nga fa fekk nañ la woon bërëbu diw sàngam suñ la ko wanee nga samp fa ab bant dama la faa bëgg a yónni nee na bu guddee mu ne ko nañ ànd ñi ànd ba sa barab ba Sëñ Souhaïbou toog fa di ñaan lu yàgg su wëlbati ko ne ko moom de sama wëllëre la woon sama moo tax rek may def lii nga xam ne ku mënoon a sàmm wëllëre nga xam ne dégg naa comme amaloon kóllëre su gisee deret ji bokk ca loola dana la taxawu dana la jox wàccuwaay ak yitte joo xam ne dala wóor na sa jëmm ji taxut waaye jëmmi sa kilifa gam amul loolu kóllëre moom lay sàmm ci yow muy nit ku baax koo xam ne mën nañoo wax ne léppam alxuraan la mën nañoo wax léppam na weeru koor la ndax ci weeru koor ci la gën a jamono te ci weeru koor ci la alxuraan wàcc ci
ci weeru koor ci la fi bàyyi ko te ci weeru koor ci la alxuraan wàcc te dundam yépp ci alxuraan la doon xëy di ci gont di ci fanaan lim génnee ci ay kaang lim génnee ci ay nit ñu baax ñoo xam ne ñooy taxawu diina ji jamono bii ñu ne soo ko doon lim ci ngay fanaan kon yàlla nañu ko yàlla fayal te sàmm ki ko fi nekkal te mooy Cheikh Ahmadou Mbacké te sàmm njabootam jëpp ba seen naali waajur ya ak lam taaloon ci lislaam yàlla na ko yàlla mottale ci seen loxo te yàlla taas ñi ci barkeem te baas ñi ci barkeem mbooleem gaa yu baax yépp ci dargee Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ajaa'ibi nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ dañu feeju ba tabbi Tuuba na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam te wom mat ña fi daa xentu yoonu lislaam ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbakke moo baax la miin doomi la miin ndaw boroom mi xar baax